terrain bu ACAPES daal di dalal jamono ji ñu toll nii meeting bu coalition Yewwi Askan Wi ab mbooloo bu takku sax daal di ñëw foofu ca commune bu Parcelles Assainies ngir fekkee li nga xamante ni ne moo di woote gi nga xamante ni ne conférence des leaders di njiital coalition Yewwi Askan Wi daal di woon nañ ko woote ajuma 10 mars bi la jàll. ñoom sax ñu daal di daje foofu ngir ñaawlu li ñu jàppee arrestation ak détention arbitraire ak li nga xamante ni ne justice bi lañ te ñu jàpp ne tëddeewut benn yoon njaaxaanaay manifestation bu coalition Yewwi Askan Wi boobu waraloon coow lu bëri gannaaw bu ñëpp jàppee ne loolu sax duñ ko daal di autoriser waral ba tax kenn ci seen njiit di Abass Fall daal di jàpp ne kii di préfet bi moom dafa daal di violer li nga xamante ni moo di procédure d'accusation jëm ci boobule manifestation gannaaw bi nga xamante ni ne ñoom daal di woon nañ déposer foofu ab information ngir mën a amal boobule manifestation. Abass Fall daal di yokk ci kàddum ne même bu fekkee ne ñoom sax doxam ñaxtu bi nga xamante ni fas yéene nañ ko amal suba àllarba 14 mars bi la autorisé wuñ ko du leen ko tey def benn yoon. ngir lépp lu jëm ci wàllum sécurité wu biir réew mi daal dinañ tere lépp li nga xamante ni ne moo jëm ci wàllum njaayum carburant ci territoire bu Dakar bi la yépp boobule mesure sax ñoo ngi ko daal di tënk ci ab arrêté boo xamante ni ne gouverneur de région de Dakar moo ko daal di génnee bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise boobule arrêté sax moo ngi daal di leeral ne daal dinañ tere lépp lu jëm ci wàllum njaayum carburant ci récipient bu wuute ak li nga xamante ni ne moo di réservoir oto wala cycle moto ba mu mooy ñoom ñi nga xamante ni seeni activité moom moo ko daal di laaj gannaaw bi ñu amee ab accord wu préfet wu 5 départements yi la ay sanctions yi nga xamante ni loi bi daal dina ko prévoir dinañ ko daal di teg ci ndodd képp koo xamante ni ne sàmmoo ak yooyu la tere sax ñu daal di ko jëmal démb altine fukki fan ak ñett ci weeru mars jàpp ajjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars atum 2023. boo moytuwul sax yeneen ni tere dina ci daal di topp bu ñu sukkandikoo ci journal Les Échos ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi fas yéene woon amal ab manifestation maanaam doxum ñaxtu àllarba jile boo moytuwul autorité étatique yi daal duñ ko daal di autoriser benn yoon. ñu fàttali ne coalition Yewwi Askan Wi boobule seeni njiit de conférence des leaders daal di woon nañ janoo ak woy taskatu xibaar yi ajjuma fukki fan ci weeru mars ngir daal di wooy population bi ngir ñu daal di génn ci mbedd mi la ngir ñaawlu li nga xamante ni dañoo jàppee ne ay arrestation ak ay détention arbitraire la ak justice bi nga xamante ni ñoom ñoo ñu leen di waa coalition Yewwi Askan Wi dañoo jàpp ne te dayul benn woon njaaxaanaay. wax la jeunesse bi nga xam ne elle s'est fortement mobilisée aujourd'hui pour venir jeunesse boo xam ne fayu ñu leen 100 francs pour ñu ñëw fii c'est la jeunesse boo xam ne dinañu taxaw dans nos quartiers dans nos maisons dinañu taxaw et on va mettre en place des unités de riposte des unités de sauvegarde des investissements de l'État état bi lu mu liggéey fii ñun ñoo koy garder suñu bopp moo tax ñuy woo jeunes yi bu leen kenn dugal ci ay xeex ñun xeexuñu tey xeexuñu ëllëg ñun lu ñuy wut suñ ko amee suñu kër lañ koy yóbbu suñu yaay jël ko def ko dépense. Yewwi Askan Wi ñu ngi leen di avertir ñun ragaluñu ku ñu woo ci teranga ñu tontu la ci teranga ñun ragaluñu dama ne ñun taxaw nañu kem taxaw nañu jonn taxaw nañu pour faire face réew mi kenn moomu ko réew mi kenn du ko yàq taman su ma leen ko waxee war nañ ko gëm. war nañ gëm ne réew mi kenn du ko yàq te bu soobee yàlla le 14 le 15 ak le 16 on fera face à toute sorte de mobilisation venant des adversaires. Chers collègues, le Sénégal, mon pays, a une longue tradition en matière de défense. yéen samay mbokk député di leen xamal ni Sénégal yàgg na baaxoo di fexe ñongal lii di lëkkaloo ci jàmm bi sax diggante xeet yi. ak wéyal di xeex lii di beddi ak itam di salfañe ay àq ak yeleef aju ci lépp nag suñu réew ak biti réew mën naa ne sax looloo tax ñu naw ñu ci nu ñuy sàmmee boobu jàmm te jaay ko fépp di leen fàttale ne suñu njiit bu njëkk di Léopold Sédar Senghor moom mi donte sax bokkul woon diine ak jullit ya fa dëkk donte xam nañu ne ñoo fa ëpp
waaye fexe nañ ba lii di suñu moomeel di suñu valeur bañ a am xaj ak seen ñëpp ànd doon benn donte xalaat yi sax saa danañu wute jëflante yi ànd ak dal ak tey itam dinañ ci góorgóorlu bu baax te loole sax suñu constitution def na ci ay jéego waaye bàyyee na ko xel bu baax a baax lépp ci bañ a gaañ kenn ci wareefam ak ci ay akam te loole yépp kii di njiitu réew mi di Macky Sall liggéey na ci bu baax ci li jëm ci li ñuy tibbee inclusion sociale fexe ba ñëpp rekk dal di fexe jëriñu ci seen mënin ci seen pexe yi doole ak suqali fépp fi waay dëkk di fa daan dooleem te loole jigéen yi am nañ ci solo lool liggéey yu mu def ci wàllum parité jigéen di mën di bokk di liggéey ni góor yi di ko defee boole leen ci liste électorale yi waaye itam ñu mën di bokk fu ñuy waxtaanee ak ki nas lu jëmale réewum Sénégal kanam ak itam ci wàllum koom ñépp xam nañ ni lii di intolérance ñàkk yërmande ci say doomu réew li mu mën a jur ci safaan bari na ak li muy gàllankoor ñun nag doon ay parlementaire député teewal suñuy askanu dëkk yi ñu nekk war nañoo fexe saa su nekk di sàmm kaaraange suñu réew yi di fexe lépp li koy faagagal di lor suñuy askan fexe itam suñuy institution yi dëgër ngir rekk jàmmu ñépp. Parlementaires exigent non seulement une prise de conscience des dangers, mais aussi des initiatives en direction des populations que nous représentons, des gouvernements et des institutions en vue de la mise en œuvre d'actions. juróom fukki at ak benn organisation mondiale pour la mise en valeur du fleuve Sénégal daal di ko màggal week-end wile thème bi ñu jàppoon atum ren bile di lépp lu jëm ci wàllum restauration navigation foofu la ca fleuve bu Sénégal agenda wu ren bile ñii di cadre des institutions ak partenaires yi daal di ko jàppale ngir mën a jëmal projet de navigation bu ñu sukkandikoo ci déclaration bu Mohamed Abdel Fattah di haut commissaire bu OMVS projet wu relance ren bi dinañ ko jagleel lii di vocation publique ngir ñooñu lee dëkk foofu ca bassin bu fleuve bu Sénégal moom sax mu jàpp ne ay réalisation moom dinañ ko dal di amal mu di ay construction infrastructure fluviale ak routière yooyu nga xam ne dina dal di yombal lii di wàllum intégration yooyu la urgence nekk tey lu historique jëm ci boobule facteur gannaaw sécheresse bu atum 1973 bu 1975 te mu nekkoon ci diggante réew wi di Saint-Louis bu Sénégal ak Kayes fële ca Mali ci distance bu toll ci juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci ay kilomètres. coût global projet boobule ñu dal di ko xayma ci lu tollook juróomi téeméer ak ñaar fukk ak benn ak lu toftal ci ay milliards ci suñu koppar. boobule navigation jëm ci fleuve bu Sénégal sax dina dal di yombal li nga xamante ni moo di suqali wàllum koom-koom jëm ci réew yooyu nga xam ne ñoom ñoo boole di bokk ci boobule organisation waaye aussi lépp li nga xamante ni moo di jënd ak a jaay te mu nekk ci biir zone boobule ak fële ca bitim réew ba ci li ñuy duppee tourisme culturel ak écotourisme. teertu bu mucc ayib lañu daal di jagleel gaynde yu ndaw yi fële ci aéroport militaire Léopold Sédar Senghor ginnaaw bu ñu jëlee ndam bu rëy fële ci Coupe d'Afrique U20 ci Égypte njiitu réew mi Macky Sall daal di leen sargal fële ci palais de la République. Dieu merci, nous sommes là ensemble avec la coupe que vous avez remportée. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ndaxte kat ñu ngi fii ak coupe bi. coupe bi nga xamante ne jël ngeen ko ci anam yu leer nañ ndaxte kat seen parcours bi wane na ko def ngeen ci lu toll 6 match waaye encaissé woo leen benn but nekk meilleur buteur meilleur joueur meilleure équipe sax meilleur entraîneur daanaka jël ngeen lépp ngeen dugal ci lu toll fukk ak ñeenti but te encaissé woo leen benn but ngi gërëm di sant Landing ak Pape Demba ak coach Malick Daf bravo jërëjëf merci beaucoup kontaan nañu. Ils méritent tous nos applaudissements. Sénégal ba tey di wéyal di wane mëninam ci continent Afrique ci wàllum football ak ay ndam yu bëri ndam yooyu le kat mu mel ni ay expertise locale ñoo nekk ci ginnaaw
fi mu toll nii tembe daanaka dafa jot ñi daal di valoriser lii di football local. J'engage le gouvernement et donc le ministre des Sports. fi mu toll nii maa ngi sas ministère bi ñu denk wàllum tàggat yaram bi di Yankoba Diattara mu daal di amal benn réflexion ngir ñu mun a sukkali football local. nag dina tax ñu mun a taxaw équipe locale yi ngir ñu mun a leen soutenir. jàpp naa ni tamit entraîneur local yi foofu ñu taxaw ñu mun leen jàppale lu. ndaxte wane nañu seen preuve ci wàllum tàggat yaram ci mim réew fi mu toll nii foofu ñu daal di leen ñu taxaw leen ngir ñu mun a renforcer seen capacité ak yeneen yi mel. di koy dugal ci boobu de réflexion. soit intégré dans cette nouvelle réflexion. ku def lu rëy am lu rëy moo tax njiitu réew mi Macky Sall daal di décider ngir joxe ay récompenses lionceaux yi ak membre de l'encadrement. au-delà des primes. ginnaaw prime bi nga xamante ne ministère des sports ak fédération bi jox na leen ko man en tant que président de la république dinaa leen jox kenn ku nekk 10 millions de francs CFA ak membre encadrement yi. fi mu toll nii daanaka yéen nekk suñu espoir bi te am ngeen talent bi mënin bi tamit am ngeen ko te mën naa am yaakaar fi mu toll nii mën ngeen remplacer équipe nationale A bi sax te am naa gëm-gëm boobu te loolu nag pour mu mën a sotti faw ngeen déglu seen entraîneurs yi concentré tamit ci seen liggéey bi continuer leen di liggéey forcer leen seen talent te xam naa ni dina bu leen musa bàyyi seen loxo. pour vous améliorer. Sénégal nekk champion d'Afrique ci coupe du monde U20 ak CHAN bi yaakaar mun na am ci relève bi waaye laata loolu ñi ngi xaarandi lionceaux yi ci coupe du monde U20 fale ci Indonésie ñu war ko amal ñaari fukki fan ci weeru mai jàpp fukki fan ak benn ci weeru juin.